mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen Trio Production bu fekkee gan nga ci page bi ñu ngi sàkk ci yow nga abonné nga activer cloche de notification bi ngir bépp vidéo buñ dugalati rek nga mun si jot saa si jaajëf. kon taa du dee de. ndeysaan yunte ma du dee de parce que dafa wax ne. inna ma'ashir anbiya ila nurus ñun ak mboolem yonent yi kenn duñu doon lu tax léegi ku dee boo dee ñu ne góor ñaar jigéen benn waaye yonent yi kenn du ci dee bañ doon la yonent yi kenn du miraas yonent am kenn miraasu ko amul benn yonent bu yàlla boo xam ne jugee nga fi ñu miraas la waaye ku fi jugee ci xeetu yonent yi dañ ne miraas waaye léegi lu tax nag ku dee si ñun ñu miraas la waaye yonent am ba léegi kenn miraasu ko loolu li muy jàngale. très bonne question li muy jàngale mooy mi ngi fi. parce que kenn du fi ne. di borom kër gi. nekk ci biir kër gi. ay borom xam-xam ñëw naan góor ñaar jigéen benn te ngay toog. te nga toog. déedéet parce que bala ñëw miraas day fekk dee am na. day fekk li war a doon mi ngi fi. day fekk kii doon mi ngi fi. waaw yonent yi lu tax du ne miraas nag. mooy yonent yi déewuñu. yonent yi ñu ngi dund. bàyyi dafa wax ne fi intiqaalin fil kawni ba de intiqaal yonent Yàlla day tuxu dafa béye ko ci xaalamu arwaax wàcc ci xaalamu asbaa ba ñëpp gis ko mu nekk basaran sawiyan nekk ibnu abdoulaye yonent Yàlla Muhammad moom ak baayam moom ak yaayam luy sama dalil jibril mi nga xam ne moom la ñu wax ne mooy jibril mooy malaaka mi nga xam moo gën a foor ci malaaka yi dama ne Jibril toog na benn bis di waxtaan ak yonent Yàlla Muhammad ñetti ak ñoom ñaar Jibril ne ko yaa Rasulullah maa yow ko mag yonent ne ko dalal naa la question bi yow man a yow ko mag Jibril ne ko man de maa la mag yonent ne ko luy sa dalil mu ne ko lii sama dalil ne man maa la mag mooy man day am na benn biddiw boo xam ne bu fenkee balaa fenk dana ma juróom-ñaar fukki junne am biddiw boobu fenk na sama kanam juróom-ñaar fukki junne yoon kon maa la mag yonentu ne ko ana zaakal naj mu man maay biddiw boobu waaye nga déggee ci ne yonentu Yàlla Muhammad mi ngi lay joxoñ beneen maqaamaam mooy yonentu mi ngi lay wax ne man maay biddiw gis nga biddiw kawkabul waraa biddiw mindee fii mooy yonentu Yàlla Muhammad yonentu Yàlla Muhammad mooy biddiw mindee fii waaye weeri mindee fii mooy Seex Tijaan yi waaye jant mindee fii mooy Cheikh ay ñaas parce que biddiw dafa am ko muy isaara ca nubuwa moo tax biddiw bu feeñee day leeral tuuti doo leeral lu bëri sariya mi ngi noonu weer bu feeñee day leeral lu xaw a bëri tariqaa ngi noonu waaye jant bu feeñee day leeral lu bëri jant boobu nag la bàyyi wax ne nuuru samsi tabasat inna samsa Mustafa sallallahu alayhi wa sallam kon biddiw ki muy misaal mooy Seydina Muhammad moo tax leeru sariya yaatuwul sariya boo ci tënkoo yem ci leeram gi yaatuwul boo ci yemee da ngay tënku boo ci yemee sa xam-xam day des il faut biddiw bi suux weer na tër génn weer boobu nekk Seex Tijaan yi di borom tariqa bi tariqa bu ñëwee day leeral lu xaw a bëri waaye xaqiqa bu ñëwee muy jant bi xaqiqa mooy leeral lu leer nañ moo tax judduwaay gi nga xam ne moom la ñuy fuglu mu juddu woon ci guddi fukk ak ñaar te dañuy wax ne yonent Yàlla Muhammad lu njëkk muy juddu yonent Yàlla Muhammad dafa jaar ci fukki hijaab ak ñaar ci yonent bi jaar soog a juddu dama ne fukki hijaab ak ñaar yooyu yonent Yàlla Muhammad rek moo si jaar waaye mboolem xeetam jaar nañ ci waaye nag suñu jaar gi ñun majaas la waaye moom jaaram bi xaqiqa la fukki hijaab ak ñaar gis nga keroog bi weer bi feeñee ñëw tey la benn fan gis nga benn fan boobu hijaab la deuxième suur hijaab la troisième suur hijaab la ba fukkeelu guddi ak ñaar hijaab la lii yëpp ay hijaab moo tax bàyyi si ma xam yonent Yàlla Muhammad bàyyi dafa wax ne jafaani manaami hiina yedun wa rabiho ayaa nafsu uubi li la habibi wa huudi bàyyi nee na jafaani manaami man bàyyi samay nelaw dañ maa becce ngal
damaa jékki-jékki nelaw yi ma doon nelaw nelaw yi dañoo jékki-jékki gàddaay ma parce que lu tax mu ne xii na yeddunoo rabi yoon bi nga xamee ne ni weeru yonti Yàlla Muhammad mi nga xam ne rabi awal jege si na bàyyi ne ayaa nafsu yow bakkan bi te bakkan bi bàyyi bakkanam bi lay wax ayaa nafsu uubi yow bakkan bi dellul li la xam ne bi ci soppe bi dellul ci soppe bi waaye waxu ji duggal foofu moo tax dama ne yonti Yàlla Muhammad moom mooy ki nga xam ne mooy njéefu kaw ni bi bàyyi si ma xam loolu nag xam na ne yonti mooy njéefu kaw ni bi lii tax bàyyi ne talaqaahu min nii kullu ruuhin mujarradin safa waxtu wal amru xayru marid bàyyi ne talaqaahu min nii kullu ruuhin mujarradin mu ne bépp ruu gën a ma texe ci man ngay ballee maanaam bàyyi mooy sell ruu yi bañ sell bàyyi ne mbir mi leer na amul lënt amul lënt dem na ba mu yàgg moom bàyyi sax ma naan ka an nii bëri du sirri li kulli xaasif bi waxtu mu booti misla waxtu xuróoji man bàyyi man maay facteur mboodi maanaam mboolem dossier jaam yàlla yi facteur mboodi man la man maay boor postal bi moo tax bàyyi soo bëggee xam sa date de naissance laaj ko bàyyees laaj ko bàyyees gis nga li ñu tuddee extrait xam-xam la li ñu tuddee carte d'identité xam-xam la li ñu tuddee passeport xam-xam la bu ci nekk xam-xam la de gis nga xaalam bi képp ku fi juddu te xamoo yàlla mi ngi mel ni nga juddu te yow déclaré guñ la mi ngi mel ni nga juddu te yow déclaré guñ la xaalam bii képp ku fi juddu dëkk ba nga juddoo bu fekkee am na hôpital wala jege na hôpital dañ laa war a déclaré pour yow ñu xam ne Sénégalais nga moo tax nit dina nekk si biir réew mi juddoo fi yoroo fi am fi ndey am fi bàyyi te nekku Sénégalais parce que lii tax ma walaabul pour nekk Sénégalais amu ko moo tax boo juddoo dañ lay déclaré hôpital ñu ne am na xale bu juddu yaa ngi dégg am na xale bu juddu le 27 septembre 2023 mi ngi juddu minuit wala 2 heures du matin wala 3 heures du matin bu xale boobu juddoo nag ci lay su boobaa déclaré nañ ko moo tax gis nga saa yoo juddoo ñu déclaré na wala boobu xaalam bi tamit képp ku béy ko xaalamu anwa wàcc fii ci xaalamu asba am yaram am ruu di dund di lekk di naan te xamoo fu yàlla nekk xamoo yonent Yàlla Muhammad xamoo Cheikh Tidiane xamoo Cheikh Ibrahim déclaré guñ da ngay dem wuti sëriñ da ngay dem wuti waajuru maanaa xam nga bële kële kii juddu waajuram ci zahir moo koy jël déclaré ji ko waaye itam ci baatin am na waajur yoo xam wala déclaré ji sëriñ bi ci ngay dem boo demee ci moom sëriñ bi jur la sëriñ bi daf lay jël tarbiya la dafa la taraqi dafa la tadali maa ñàkk la ci pays yàlla bi effacé la labal la dindi sa mboolem kiiraay yi nga judduwaat sëriñ bi juddoo su boobaa sëriñ bi dafay déclaré ci pays yàlla bi parce que yow tey saa yoo jeexee ci jëm yàlla ji rek boo ne anamulaan rek boo ne man la rek déclaré nañ ko foofu nga amee kayit foofu nga amee déclaration kayitu juddu foofu la ñuy déclaré foofu la ñuy déclaré war ngaa wuti nag li ñu tuddee carte d'identité carte d'identité yaa ngi amee fan tariqa tijaan parce que carte d'identité photo bi moo ciy feeñ parce que foofu wilaaya la saa waaye yaa ngi amee passeport fan ci kër Baye ci nga amee passeport parce que Baye moo ne bi barrin wa bahrin xat baxastu madaa wasal yow mu asdo fi la xawaa mu ta jëm ji moo tax Baye ku yéeme la parce que moom moo xam yonent Yàlla Muhammad moom moo ne man Baye man maay ki nga xam ne man ci géej gi ak jiiri ji ci laa yemal sama tagg yi Baye day tagg yonent Yàlla Muhammad di ko tagg ci géej gi ak jiiri ji lii bu dul xam-xam rek da nga naan lan la ndeysaan fekk géej am na lu muy misaal jiiri am na lu muy misaal jaww am na lu muy misaal moo tax Baye kese kottu kese la yàlla may mu def tukkim géej def tukkim jiiri def tukkim jaww ndeysaan ku dul Baye defoon noonu wallaay Baye moom tukki na tukkim géej tukki na tukkim jiiri tukki na tukkim jaww moo tax ma ne bi barrin wa bahrin xat baxasu madaa i wasal yow mu asdoo fi laa waa ma te jëm jimaa kii mooy Baye Niass yonent Yàlla Muhammad nag moom mooy ki nga xam ne Baye nee na badal hilaalu li rabbi maliki naas sukkurun bi talaxati shahri nuuru miqbaas badal hilaalu li rabbi maliki naas sukkurun bi talaxati shahri nuuru miqbaas Baye nee na
bàyyi ne baral hilaalu li du Malick Naas maanaam weer yi feeñ na mu ne ñeel na borom mbindeef yi ak cant ci weer wi nga xam ne mooy weeru mboolem mbindeef yi mooy weer wi nga xam ne ñun ci la ñuy jumoo weer woowu nag mooy weer wi nga xam mooy rabiul awwal ci la ñuy judd muy yonentu boo xam ne bu judduwutoon bàyyi ne lawlaa nabiyun la si atayta maa xuliqat samsun wala qamarun aw aslu si naas lawlaa nabiyun la si atayta maa xuliqat samsun wala qamarun aw aslu si naas bàyyi ne bu judduwutoon yonentu Yàlla Muhammad mi nga xam ne yow yàlla dikkee nga ko andil ñu ko doo bind jant bi doo bind weer yi doo bind cosaanal nit ñi lu bàyyi bëgg a wax luy jant luy weer luy cosaan yi lawlaa nabiyun la si atayta maa xuliqat bu duutoon yonte bi nga dikkee mu ne maa xuliqat doo bind samsun wala xamatun maanaam doo bind jant bi doo bind weer yi aw aslu si naas gis nga bàyyi dafa lay isaara ne bu duutoon yonte Yàlla Muhammad jant du am weer du am aslu si naas mooy biddiw yi parce que yonte Yàlla Muhammad mooy cosaanu mbindeef yi yonentu boobu nag moo juddoon ci xaama fiili ci atum ñay ma muy yonentu boo xam ne buñ jàngee taarix wala ñu jàng siira da ngay gis ne juddoom gi la bàyyi wax bàyyi ne na mawlidi wax yaral xoqooli waaye nag bii irhaasa li Moustapha Jasiri Nawaani bàyyi ne juddu la koo xam ne dafa gën a mën a xel parce que koo xam ne njëkk ngay juddu nga njëkk ngay am nga njëkk ngay feeñ nga wax naa sànq ne moom ak yaay moom ak bàyyam ndeysaan parce que yonent Yàlla Muhammad bàyyam yonentu feeñ maanaam dañoo wax ne yonent bi lépp lu yàlla am yàlla mi ngi ko amalee ci leeru yonent Yàlla Muhammad waaye léegi lépp lu am bu ko yàlla amalee ci leeru yonent bi dama ne Abdoulaye ndax amul ndeysaan Aminatu ndax amul ndeysaan kon Abdoulahi ñu ngi ko amalee ci leeru yonent bi kon ko yonent bi moom nga bàyyam ndeysaan Aminatu ñu ngi ko amalee ci leeru yonent bi kon ko Aminatu yonent bi moo ko mag ndeysaan lii moo tax ñu ne yonent Yàlla Muhammad moom ak yaayam moom ak bàyyam ndax yonent bi la bàyyi wax mooy nabiyun xubayral kaw ni wax dara boobu yonent la boo xam avant kaw ni bi avant univers bi daf doon wéetal boromam moo tax bàyyi ne yonent la boo xam ne ni salli alal isnayni ramsati kulli isnayni wa sirruhu fil isnayni wa saaka sirrul asali salli alal isnayni ramsati kulli isnayni wa sirruhu fil isnayni wa saaka sirrul asali أهلا بزاد المولد ذكرنا بالمقتدي أصل أصول سيدي حبيبنا المبجل قد كان خير المرسلين قبل الوجود الأول ولم يكن من جدلي لأصلنا المؤزل wala bàyyi la wax tey sa nga bàyyi ne salli alal isnayni ramsati kullu na nga julli ci bépp ñaar ak lépp luy dindi ñaar waaye mu ne ñaar yoo nag wa sirruhu fi isnayn wa saaka sirru asal maanaam mu ne mbóot mi ngi ci ñaar mu ne ñaar yooyu ñooy mbóotu asal bu ne asal nag asal du benn da ngay xam asalaat xam abadaat moo tax dañuy wax asal zaatu qabla tadalli laa sifatan wala isman wala xilaafatan wala ayna wala kayfa maqaama chanqi wal maqi wa dakki wa fanaa wa fanaay pays boobu mooy pays zaatu qabla tadalli mooy asal bu ne asal nag mooy pays ba nga xam ne fa la yàlla nekkoon di bàkku naan kuntu kën sa la ma oraf fa ahbabtu al orafa fa xalaqtu xalqan fa taxarabtu lahum fa bi aarifooni pays boobu nag mooy pays asal pays boobu nag mooy pays bi nga xam ne fa la bàyyi nekkoon njëkk dara daa am foofu la bàyyi toog bàyyi naan ina nii xablal baraaya bu soxlu janaan yi foofu ak lii هو أكلي وشرابي gis nga bàyyi fa mu toog bàyyi mu ne inna nii tawkiil la xablal baraaya njëkk baraaya yi te baraaya sang bi nee na moo jumlatul arwa wal asba wal aaxirat ndeysaan buñ ne baraaya mbindeef yëpp dugg nañ baraaya yu ne bàyyi ne avant baraaya yi di am bàyyi na mbëggeel yoon Yàlla Muhammad moo nekkoon sama soxla sa xol man sama objectif loolu la wax mooy bëgg yoon Yàlla Muhammad inna nii xablal baraaya
njëkk balaa yaay di xam man bàyyi bu fekkoon na ma bëgg yonent bi ñu ne ko bàyyi foofa lu fa xew mu ne foofu akli wa saraabi man yonent bi mooy sama lekk mooy sama naan su ko bàyyi waxee nag soo ko defee lekk gii wala naan gii juum nga parce que yow njëkk mindee fi di am lekk amut naan amut kon dama ne avant mindee fi luy lekk bu bàyyi luy naanu bàyyi ndeysaan kon lekk maqaama la naan maqaama moo tax yàlla mu ne kulloo wasrabu min rizqillaah lekk leen naan leen yàlla mu ne kulloo lekk leen wasrabu naan leen te avant yàlla di wax lii yàlla dafa digal yonent yàlla Moussa ne ko yow Moussa jëlee sa yet bi nga dóor ko ci dëj bi Moussa jël yet bi xoolal Moussa jël yet bi dóor ko ci dëj bi balal fukki sewnde ak ñaar waa léegi Moussa dëj la dóor ndox génn ndeysaan bi ndox génne yàlla ne kulloo lekk leen wasrabu naan leen waa léegi ndox dañ koy lekk dañ ko naan lu tax yàlla ne kulloo lekk leen wasrabu naan leen ndeysaan te lu fa nekk ndox fa nekk kon luy lekk ak luy naan yàlla ngi jàngale li yàlla di jàngale mooy lekk maqaama la ndeysaan naan maqaama la gis nga bàyyi lekkam ah lekku bàyyi mooy wilaaya Cheikh Tidiane waaw gis nga bàyyi buy lekk day lekkee ci wilaaya Cheikh bàyyi buy lekk day lekkee ci wilaaya bàyyi buy naan day naan si nubuwoo ndeysaan gis nga nubuwoo naan la lekk wilaaya waaye ki boo lekk ak naan nag koo mooy xilaaf moo tax boo lekkee am nga boo lekkee am nga Cheikh Tidiane boo naanee am nga yónti bu reesee am nga bàyyi bu reesee am nga bàyyi gis nga boo lekkee naan reesut am problème ndeysaan إنني قبل البرايا وبوسوني هو أكلي وشرابي وولي وإناني وهو أنزي وهو كنزي وأميني وأماني ورفيقي وطريقي وجوادي وسمعي وربوي وأصولي هو قيرات لساني وهو بيت وسرائي وواسي وجناني ليس بالخير مقفى وليس الله ndeysaan waaw ba tey yéen ñi safoo seen scène bi Tireur Production yéen gisee kii ngeen xam ne ñu ngi ànd ak ba tey ki nga xamante ni mooy Seydi Fall ki moom bu nekk muqaddam boo xamante ni ñëpp ràññee nañ ko kenn dootu ko lam-lamee waaw Seydi Fall si déggee bu baax li nga wax dañuy am question yoo xamante ni dañoo bëgg ñu leeral ko mooy man wa Muhammad ak man wa Rasul kan mooy yónentu yàlla Muhammad dëgg ak kan mooy Muhammad doomu Abdullah daa mel fi ñu déggee nga wax day mel ñoom ñaar dañoo am différence Muhammad moom mooy kan ak kan mooy Rasulullah ba tey ñuy continuer suñu question mooy que ni pourquoi ñuy weddi ne gàmmu bidaa la li ñuy wax ne gàmmu bidaa la bëgg a jël gàmmu def ko lu xaraam. waaw yonent Yàlla Muhammad xam nga yonent bi ndeysaan yàlla jàngal na meloon ci alxuraan ndax Muhammad dafa am Muhammadu awwal am Muhammadu Zani dafa am Muhammad ibnu Abdullahi xam Muhammadu Rasulullahi ndeysaan ñaar yëpp alxuraan ma ko jàngal buñ demee ci alxuraan bu dee Muhammad bi nga xam moo béy ko ci yàlla muy Muhammad bi nga xam ne moom moo béy ko ci Kanziya ba Muhammad bu alxuraan da ko définir yàlla moo ne rasulun min allahi rasulun mooy dafa nekk ndaw loo xam ne rasulun yonent la boo xam ne min allahi mi nga tukkee fa yàlla yàlla waxul ne mi ngi tukki ci Abdoulaye de ak amantu rasulun min allahi yonent béy ko fa yàlla la ca yàlla juyee ko waaye yelloo suufam taatal day jàng ay téere yoo xam ne téere yuñ laabal la waaye téere boobu nag fiihaa kutubun qayyima ndeysaan nekk na ci biir téere bu ay téere yu jub téere yoo xam téere doy waar fiihaa kutubun qayyima kon yonent bi may laaj muy yonent bi nga xam ne mooy yonentu pilis bi ak yonentu moyen bi dafa am yonentu boo xam pilis la am boo xam moyen la pilis bi moom mooy yonentu bi ko wax la ma arwaax mooy yonentu bi nga xam moom feeñ ci àll asbaax kon ñaari yonent yi
bi ci njëkk alquran moo ko jàngale ci aaya bi ma wax mooy yonent la boo xam nga bay ko fa yàlla yonent boobu ah Abdullah juru ko Aminata juru ko yonent boobu la bàyyi wax ne rasulun min al mawla wa aadama lam yakun wa yabqa rasulan daiman wa muazzama bàyyi moo ne rasulun yonent la boo xam ne min al mawla ma nga bay ko ca yàlla te wa aadama lam yakun boobu aadama amagul bàyyi na wa yabqa dafay des rasulan wa yabqa rasulan daiman wa muazzama dafay des di nekk yonent bu mag bu màgg bu ñuy màggal ba faw parce que bàyyi ne fa nas atu kanziyatul haqqi wa madu li saaka ataana qaasiman wa muqassama bàyyi ne fa nas atu sosuwaayam kanziyatul haqq mooy ca kanziya ba maa ndàmbal dëgg li ndàmbal dëgg li muy kanziyatul haqq muy asal zaatu xaba tëdd bi bàyyi ne yonent bi foofu la sosoo fa nas atu kanziyatul haqq bàyyi ne wamadu nag wamadu moom dong yonent bi kese moo sosoo saatu ku dul moom ci moom nga sosoo ndeysaan yonent bi kese moo génnee zaatu ku dul moom ci moom nga génnee moo tax bàyyi ne fa nas atuhu kanziyatul haqq wamadu moom dong nag bàyyi li zaaka ci loolu ataana la ñuy dikkee xoolal xaasima nekk ki séddale wa mu xasama mu nekk li ñuy séddale mu ne yonent bi bàyyi ne yonent bi bi mu béyee ko ci kanziyatul haqq feeñ fii ca alam asbaab bi yonent bi mooy séddale waaye yonent bi mooy li ñuy séddale li ñu koy déggee est-ce que yow mën nga di séddale ba noppi yow ñu lay séddale kon loo ciy déggee fii kenn kott kese moo fi nekk mooy yonent bi parce que lu tax ma xoolal yonent bi bu fi nekkoon ak leneen di séddale su boobaa moom loolu lay séddale waaye comme nekku fee leneen te mënut a ñàkk a séddale moom boppam lay séddale waaye léegi yonent bi ni muy séddale naka la yonent bi di séddale ak yonent bi kan lay sédd parce que moom nee na wallaahu mu'ti wa ana xaasim yàlla mooy kiy joxe man maay kiy séddale lamin ñaari lamin du benn de wallaahu mu'ti wa ana xaasim affaire la de parce que allahu mu'ti boo ne allahu mu'ti wa ana xaasim yonent bi ne nag allahu mooy joxe man maay séddale ban allahu ban allahu xam nga ne bis mi am na ko moom allahu dawru kan la allahu mooy dawru yonent Yàlla Muhammad te allahu mooy uluhiyya allahu mooy uluhiyya waaye rahma mooy rububiyya waaye rëy mooy ihaata moo tax kon boo ne bis mi am na ko fa toog boo ne allahu bu nga wax noonu la yonent bi wax ne wallaahu mu'ti wa ana qaasim yàlla mooy kiy joxe mën naa ki sédd te pourtant allahu moom la allah boo di joxe yonent bi séddale allah boobu yonent Yàlla Muhammad kon yonent bi ban lamin la waxee ne maay séddale lamin bi waxee mooy laminu Mawlana Cheikh Ahmadou Tidiane kooku mooy séddale kooku foo xool gis ko du ma ci xóotu parce que dafa am loo xam ne ku ko bëgg a daj da nga koy làmb am na loo xam ne ku ko bëgg a daj da nga koy làmb duñ la ko waxal mu leer nañu de déedéet parce que Baay dafa wax ne waxalam xamal ne andi nag man Cheikh Ibrahim laa atakallamu fi ilmi baatini ilaa bi isaati xafiya man Baay du ma wax ci xam-xamu baatini lu may ci ay junj yi nëbb ci laay wax kon ñun tamit dañ lay isaara nga jéem a xam ban yàlla mooy joxe ak yonent bi ban làmmiñ la wax ne maay séddale te yonent bi gis nga hadis bi wax nii julli ñëpp war nañ cee xam ne yonent bi yonent Yàlla Muhammad diwul mi ngi dund parce que bu fekkee yàllaay joxe yonent bi mooy séddale ñun ñi ngay jot li ñuy jot di sant yàlla chaque jour te yàllaay joxe waaw naka la fi yàlla muy joxe naka la fi nekkee ñun ñi muy jox ñu ne fi yonent bi séddale dafi ñàkk a nekk te yow bu fekkee ne maa ngi sant yàlla ñu ngi sant yàlla waaw ñu ngi sant yàlla kon yonent bi kon mu ngi fi kon dama ne yonent Yàlla Muhammad bi nga xam ne mooy Muhammadu Kabir yonent boobu mooy rasul min Allah mooy yonent bay ko ci yàlla yonent boobu nag xamoon na avant asamaan amoon na avant suuf amoon na avant guddi avant bëccëg avant nangam yonent boobu moo fi yàgg mooy yonent bi nga xam ne moom la Baay wax ne xat kaana xayral mursali qablal wujudi awali walam yakun min jandali li aslinal mu asali Baay mu ne yonent la boo xam nekk na gën ci mbindéef nekk na gën ci yonent yi
maanaam gën mooy yonent bi gën ci yonent yi waaye loolu nag xam ne wujudul awal njëkk wujudul awal te yéen xam nga ne wujudul awal mooy aalam arba ndeysaan wujudu saani mooy aalam asba asba wujudu saalis mooy aalamu aqrati ndeysaan yonent bi nekkoon na gën ci yonent yi afa wujudu awal afa wujudu saani afa wujudu saalis ndeysaan lee tax bàyyi mi nga xam Dakar na moo naa ko huwal kullu minhul kullu batinan wa zahiran fa bamaru siwaa maanaa fi masalan bàyyi na yonent bi mooy lépp ci moom la bàyyee ko ci lu feeñ ci lu nëbbu bàyyi na ñun géej gu du géej yonent Yàlla Muhammad dañ ci naan ndeysaan fa bamaru siwaaw géej gu du géejam gi ba fa bamaru siwaaw géej gu dul moom maanaa fi masal ñun dañ ci naan ñun ndeysaan waaye léegi su bàyyi waxee ne ñun duñ naan ci géej gu dul géej yonent Yàlla Muhammad dama ne ku ne xam na ne géej duñ benn ndeysaan am na géeju nuboo am na géeju wilaaya ndeysaan am na géeju xilaafa kon lu tax bàyyi na ñun géej gu dul géeju yonent Yàlla Muhammad duñ ci naan ndeysaan te yoo xam ne nuboo géeju nuboo maanaam géeju nuboo mooy maqaama yonent Yàlla Muhammad ndeysaan fa la bàyyi na ñun nag géej gu dul géej goo duñ ci naan waaye léegi lu tax bàyyi wax lii te bàyyi di naane ci géeju wilaaya di naane ci géeju xilaafa kon loo ciy dégg kon mbir mi il faut mu am tamis damay dëgg de géej góor la yàlla wax ci alquran yàlla mu ne marajal bahri yaltaqiyaani baynahuma marajal bahri yaltaqiyaani baynahuma barzaqu laa yabqiyaani yàlla mu ne man yàlla bërgël naa ñaari géej yi maanaam marajal bërgël na bahri ni ñaari géej yàlla moo bërgël ñaari géej yi baynahuma nekk na seen diggante nag barzaq benn frontière boobu nag moo tax laa yabqiyaani li nga du njaxasoo kon géeju ni boo géeju wilaaya dañuy dóorante buñ dóorantee duñ jaxasoo duñ jaxasoo de te boo xoolee ci saahir bi boo demee Afrique Sud da nga gis ñaari géej yoo xam ne ci saahir rek am na yàlla li wax ni boo demee ci saahir da nga dem ba gis ñaari géej yoo xam ne dinañ damay lalante te duñ jaxasoo waaye ci baatin nag wala ci maanaa ñaari géej yooyu yéen géej la ak ñaari géej yooyu yéen jën ñoo fay féey moo tax géeju niboo mooy sharia géeju wilaaya mooy tariqa waaye géeju xaqiqa mooy barsàq bi mooy baynahuma barzaqun laa yabqiyaani kon Mouhamadou Kabir yontu la boo xam ne moom la Baye wax ne mooy yontu bi nga xam ne maanaam xat kaana xayra mursali mooy yontu bi nga xam ne moom la Baye wax ne nuuru awwalul wujuudi wujuudan fa huwa aslul usuli wal anjaal yontu la boo xam ne leeram gi moo ci saanu mboolem leer yi ci saanu Baye ak doom yi leer la goo xam ne mooy njëlbeenu am ci am waaye Baye ak doom yeeg ñëpp ñu ngi amee ci leer googu noonu leer googu nag mooy xaqatu Muhammad bi nga xam ne sufiyanke tuddee nañ ko turutu bayda tuddee nañ ko xaqalu tuddee nañ ko ruuhu tuddee nañ ko lu nekk waaye bàyyi na loo ci mën a dégg rek mooy xaqatu Muhammad bi nga xam ne mooy am ak yonent Yàlla Muhammad kon Mouhamadou Kabir mooy yonent bi nga xam ne Abdullah juru ko Amina juru ko yaa ngi dégg mooy yonent bi nga xam moo fi jiitu yaay moo fi jiitu bàyyam boobu mooy Mouhamadou Kabir Mouhamadou Saqir nag mooy yonent bi nga xam ne dañ koo jur dañ koo jur ëmb ko juróom-ñeenti weer Aminatu ëmb ko Abdoulaye nekk bàyyam yontu bi moom mooy Mouhamadou Saqir ñaari yontu duñu benn ndax Baye moo ne Baye moo ci kese ñëpp di dégg Baye ne yontu bi nga xam ne dafa feeñoon Màkka ba juddu ba màgg woote lislaam ba xëy faatu ñu rob ko denc ko Baye ne yontu boobu mooy nataalu mooy nataalu Baye ne mooy nataalu mooy nataalu yontu ba nga xam ne fépp fu yàlla gi yegg rek egg na maanaam mooy misaal yontu bi nga xam ne fépp fu yàlla gi yegg egg na est-ce que dégg nga wax baax a baax Baye ne na yontu bi feeñoon Màkka ba mu génn àdduna ñu rob ko te bareeru or ba Baye ne yontu boobu mooy nataalu yontu ba nga xam ne fépp fu yàlla gi yegg rek egg na kon ñaari yontu ñu benn kon kay Mouhamadou Kabir fu yàlla gi yegg egg na fa Mouhamadou Saqir moom feeñoon fii oote lislaam moo tax Baye ne ahaata bi sirri xaqi ay ihaatati bi kulli foomin wal mahaani wa huwa kanz Baye ne yonent Yàlla moom dafa peeg xaqu yonent da ko peeg moo tax xaqu mooy yàlla waaye aynul xaqi mooy yonent Yàlla Muhammad yaa ngi dégg te itam xaqu mooy yonent bi ndax Baye moo ne huwa al xaqu wa nuurul mubiin mu ne Baye ne yonent Yàlla Muhammad moom mooy xaqu bi mooy leeru gu bir gi xalaasa dara dinaa Baye ne ñun ci lii leen taxañu
raxma an fi bahaay mi mu neex mu naqari fa force ñi nga xam ne ñooy borom bakkani bàyyi may ndeysaan kon yontal Muhammad moom mooy yonent bi nga xam moom la baax ne ko fa aynuka aynul xaqi harsu xaqiqatin bihi bii yettali alfaanu wa sirru wal mays bàyyi ne yooyu yonent bi bàyyi moo jàkkaar yonent ne ko yooyu yonent bi fa aynuka sa jëmm ji aynul xaqi mooy jëmmi xaqu bi sa jëmm ji mooy jëmmi xaqu bi harsu xaqiqatin mooy harsu xaqiqa gi ndeysaan bàyyi ko bii yettali alfaanu wa sirru wal mays maanaam ci jëmmi yonent Yàlla ma ci lay feeñee maarifa ak ràññee gi ak xam-xam bi Cheikh Tidiane Jawaar Cheikh Tidiane boo demee si Jawaati Kamal Cheikh Tidiane dafa bàkk yonent bi Cheikh Tidiane xam na ne yàlla mooy yërmaane waaye Cheikh Tidiane moo ñu jàngal ne yonent Yàlla Muhammad mooy xaynu rahmati xola yàlla mooy yërmaane de waaye xaynu rahmati mooy Seydina Muhammad moo tax Cheikh Tidiane ne allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati حائطة بمركز القوم والمال والنور الأكوان متكوين تهادى الصائب الأقربان أسبق تستعين من بكل متعرف jërëjëf dégg nga kon boo demee ci kanam Jawaatu Kamal Cheikh Tidiane waxaan ne allahumma salli wa sallim ala ayni al-haqqi allati tatajalla minha wurus al-haqa'iqi ayni al-magharifi aqwam siratika taami asqam kon Cheikh Tidiane nee na yàlla mooy xaqu waa aynul xaqi mooy yonent Yàlla Muhammad yàlla mooy yërmaane waaye jëmmi yërmaane mooy yonent dégg nga kon dama ne Mouhamadou Kabir Mouhamadou Saqir ki ko jàngale dëgg-dëgg mooy Cheikh Baye waaye Cheikh Tidiane yi dafa ñëw wan si Jawaatu Kamal ñetti allahuma yow yàlla jullil yow yàlla jullil ba mu ñetti allahuma Jawaatu Kamal dafa am ñetti allahuma allahuma gu ci nekk rek Cheikh Tidiane mi ngi sàkku ci yàlla pour yàlla julli ci yonent bi ayni rahmati ban maqaama la ayni xaq ban maqaama la talaxati xaq bi xaq ban maqaama la allahuma salli wa sallim ala talaxati xaq bi xaq kan la kon ñetti maqaama yi duñ benn de moo tax Jawaatu Kamal képp ku ko jàng war ngaa gis yonent Yàlla Muhammad jox ko loxo mais amee ndeysaan war ngaa gis Cheikh Tidiane yi jox ko loxo mais amee ndeysaan war ngaa gis Baye Niass jox ko loxo mais amee parce que ñoom lañ rabbee Jawaatu Kamal parce que ñii ñooy wurusu mat yi wallaay parce que jamaal jalaal kamal lu Baye wax Baye mu ne iza ra'ayta mazharal jamaali laa tabqa warda mazharal jalaali ndeysaan diglu lu Baye wax baax a baax ci lu ëllëg Baye li mu jàngale ñu ne waa Baye li wax mooy iza ra'ayta boo gisee mazharal jamaali fenn waaye jamaal mooy boo xëyee mbir yi neex mbir yi dox dépense doy donc juddu su boobaa gërëmal de waaye bul beew ndeysaan gërëmal feeñ waaye jalaal bi mooy sa doom xëy génn àddina wala nga feebarle wala nga lakkale wala nga ñàkk wala nga nangam lii xam nga lii la Baye wax waaye nag buñu demee ci maana jamaal maqaama la kan mooy feeñ waaye jamaal ndeysaan jalaal maqaama boo gisee mazharal jamaal yi feeñ waaye jamaal waxu jamaal de yow jamaal moo ko gis wallaay yow jamaal gi nga jamaal xam nga la jamaal mooy guddi jamaal mooy guddi guddi mënoo ko gis yow li nga gis noonu du guddi de li nga gis noonu du guddi parce que bu doon li nga gis bu doon guddi la boo ko lambee daj ko jamaal mënoo koo gis feeñ waaye jamaal nga mën a gis muy yonent bi jalaal mënoo koo gis bëccëg mënoo koo laal bëccëg mënoo koo palp mënoo koo gis feeñ waaye jalaal mooy Cheikh Tidiane waaye kamal mooy Baye Niass ndeysaan moo tax day am jamaal am jalaal am kamal lii nag képp ku bëgg a xam da ngay dox pii yàlla bi da ngay dox pii yàlla bi da ngay am seyru bàyyi ma ne wa amma seyru fa huwa taraqi fil maarif wala yenti abadan problème bi yëpp li ko indi mooy ñàkk a dox seyru dami dëgg de ñàkk a dox ndeysaan départ dëkk ba dugg ci horaire bi mu wàccale si garage bi nga wàcc si garage bi na man fii laa yem ndeysaan du ma génn garage bi chef de garage bi daf lay génn ca biti wallaay yow mi def loolu nag yaa ngi niroo ki nga xam ne dafa tari bi ba pare bana man yegg naa toog tari biu toog ndeysaan tari biu toog ne man xam naa yàlla yaa ngi mel ni ku départ Mbuur ñëw ba gaaw Nioro wala gaaw Dakar nga taxaw nga wàcc maanaam yow nga wàcc si garage ba noppi ne man fii laa jëm si woon fii laa yem nga dox nga wallaay oto bi la jëlee Mbuur
wàcce la gaar Dakar far force soo bëggee ñëw fii da nga jël benn oto ndeysaan kon muqaddam bi la tarbiya yaa ngi moom yaa ngi moom yaa ngi moom yaa ngi moom ba pay bi jës bu la effacé ñàkkal la pay bi nga xam moo nga bàyyi waxoon ne waxalam an allaha yajzi wa abduhu isa taqarraba ilayhi bi nawafil xayri hatta uhibbu jasban laa yarab al abdu fi nafsuhu wala awluhu wala aqluhu wala jisuhu wala kulluhu yaqibu an suudi wa yastahliku fi siddati irtidaari مولاه جل وعلا باين فيستعين في ذلك الحال حضرت قبل الدنيا وقبل الآخرة وقبل قبل وبعد البعد ليس لا أول ولا آخر ولا تحت ولا فوق ولا شمال ولا كيف ولا إنسان ولا اسم ولا صفة ولا مقابلة ولا مدابرة ولا اسم ولا حلول ولا إدراك ولا انفصال باين في بوفيكسي فني المحب في موضوع فني المحب في موضوع فلا فلاؤه فلم يبقى الى الهويه الى فلا يبقى الى الهويه فهويه يالا ما فاي ديس كي يجي ci maqam bi bo fa yeggee nga ne fii laa yam dof nga parce que bàyyi moo ne isnaani ñaari nga nii laysa am min nii bokkuñ ci man wala min tariqi fi sayin bokkuñ sa tariqa bi ñu ne ko bàyyi ñaar ñi ko bokkuñ ci yow kan ak kan la yow bàyyi yaa ngi gis yaa ngi supprimé bàyyi yaa ngi supprimé waaw bàyyi ne majzuubun lam yasluk majzuub bi nga xam ne dafa jeex tàkk ci yàlla pays bi gis bu ko avancé ko ñàkkal te suubu waatu dox sëyul bàyyi ne kii dakk na bokk ci man wa saalikun lam yu ci sab ak saalik bi nga xam ne dafa suubu pays bi gis bëgg ko amagul fanaaw ci yàlla mu toog ñaar nii bokk ci man xam nga bàyyi li mu ko alama yow mi toog fii di yónnee ataaya xoo benn xale ne ko booy kaa jënd ma ataaya nga jox ko 500 francs ne ko booy jënd ma ataaya gis nga booy bi su départ jëm ci boutique ba saali la kooku mooy xam kooku xam la ataaya lay jënd gisagu ko kiiraay la yëggu ci boutique bi de kon bu départ saali la bàyyi leen kooku bokk ci man fay kooku bokkul ci man fay yëgul ci fay yëggu ci boutique bi ki dem ba yegg jënd ataaya ji ba noppi daw xaalis bi daw ataaya bi raar la gisatoo ko kooku mooy majzuub bi bàyyi na ki bokk ci man déglu leen wax baax a baax dëgg la misaal laa leen jox ci xam bi ak majzuub ci saalik bi ak majzuub bi ñaar ñi baax na bokkuñ ci man laa lay wan na la yow mi toog yónnee te bitig ba ki nga yónni mi dem saali la dafa sóobu dafay dëgg ay manding pour yegg ci jëm yàlla ji pour yegg ci boutique pour jënd mu jënd ba noppi nag maanaam muy dem yëggugul waññeeku jaar fu ko neex gis nañ ko moom jëndul xam nga jëndul waaye jël xaalis bi def ko ci poson kottu xaalis dem yoon kii xam la kii majzuub la kii xam la kii bokk bàyyi na kii bokk ci man ki dem ba yegg tamit jënd ba noppi ñu delloo ko wecce mu boole wecce bi ak xaalis bi yëpp dugg ci poosam ñëwaatu ci yow kii majzuub la xaari bi nag mooy ki nga xam ne dem na yegg na ci boutique bi jënd na dellusiwaat na ak ñëw weccal moo tax bàyyi na ñaar ñu bokk ci ma rafet na moo tax kon mbir mi sëyru la mbir mi sëyru la dox sëyru bàyyi ne na mooy nga dox ci ay maarif mooy nga yéeg ci ay maarif waaw ma sëyru fa wa taraqi da ngay yéeg ci ay maarif kon dama ne gën ci mbindeef yonent Yàlla Muhammad dafa am Mamadou Kabir am Mamadou Sakhir yow mii ma jàkkaarloo yow mii yow ma laaj bi yow am nga Kabir am nga Sakhir yow am nga Kabir am nga Sakhir yow ma jàkkaarloo ndax yàlla moo ne wa min kulli shay'in xalaqnaa zawjayn yàlla moo ne mbir mu nekk ñaar laa ci amal xoolal wa min kulli shay'in bàyyiwul dara xalaqnaa zawjayn yàlla moo ne mbir moo gis ñaar laa ci amal waaye léegi mbir mu ne yàlla ñaar la ci amal yow mbir nga yow mbir nga an sa ñaar yi maanaam mbir mu ne yàlla ñaar la ci amal yow ngañ juuf yow mbir nga ndax lu am nga yow sëyu nga lu am nga waa léegi yow ngañ a ngi nii un dixième ngañ premier ngañ laa jàkkaarloo un dixième ngañ alxuraan jàngale de kon ngañ xam na awla ngañ xam na awla am na saani ngañ xam na awla am na saani kon tamit nga déggee ci ne ni koo gis rek prise la ak moyen ay waay prise nga jàkk moyen nga jàkkaar waaye prise bi gisoo ko ni koo gis am na ñaari baay ni koo gis am na ñaari baay am na ñaari yaay kenn amul benn baay kenn amul ni koo gis am na ñaari baay am na ñaari yaay la ni koo gis am na ko kon dëgg-dëgg juddu gi moo toll noonu muy juddu Yonent Yàlla Muhammad moom mi nga xam dafa juddu rek pare kese laa toj fukk toj ak ñeent safar yi ñoon jaamu fay lali buri bëpp daanu yaa ngi dégg ndox mi boo xaritu sa ndox ma daal di ñiis ñetti ma xaama di wala safara fay na nekk benn
ndox ngis na neen ñaar lali buur yi daanu leen neen ñett voilà moom dafa judd rek dafa judd bi mu juddoo maanaam xaqatu Mamadi bi mu juddoo rek wujudu alwa wujudu asba wujudu aqrati ñetti wujudu daal yi dañoo màbb dañoo màbb kon dëgg-dëgg su fekkee am nga yeneen question nga ñëw ci question yi bu fekkee tam temps bi dafa kii bismillah waaw question bi ñuy continuer rek boo leen seetloo yéen ñi nga xamante ni yéenay topp scène bi bëri na ay nit yoo xamante ni actuellement yéen a ngi dégg ñuy dingat parce que moment bii nii bu jotee daa bëri ñoo xamante ni dañuy weddi mbir mi maanaam wàllu gàmm parce que nag day baax lépp loo xamante ni da nga koy def mu am dalil te ñi nga xamante ni ñooy weddi ne gàmmu di ko bidaawal ñoom ñoo ngi teg seeni dalil ñoom waaw ñun nag day leer day bëgg ñi koy feete tamit ñoom it ñu teg ko fu leer ñu indi ay dalil yu tax ñu ne du bidaa donte ñee it indi nañ ay dalil ne loolu moo tax ñoom ñu ne bidaa la léegi day laaj ay dalil yooyu Seydi Aliou kon lan nga ñuy indil ay leeral ci wàllu dingat goog ñi gars yi di dingat naan gàmmu bidaa la waaw loolu li ma ci wax rek mooy li ci Mawlana Cheikh Ibrahima wax ndax ñun bàyyi mooy suñu delluwaay bàyyi mooy suñu delluwaay ci xaqiqa yonent Yàlla Muhammad mooy suñu delluwaay ci sharia Cheikh Tidiane mooy suñu delluwaay ci tariqa Baye Niass mooy suñu delluwaay ci xaqiqa waaye Mawlana Sang Ibrahima Ndiaye mooy suñu delluwaay ci maarifa te ñett yi ma tudd su ma ko tuddee nga ne moom dama ngay teqale yaa déggul de mi ngi mel ni ma ne musuwaar bii su ma ne musuwaar bi lépp dugg na waaye musuwaar bi dafa am melokaan musuwaar bi dafa am tur musuwaar bi dafa am jëmm musuwaar bi dafa am njëriñ te pourtant su ma ne yonent bi mooy suñu delluwaat ci sharia mooy melokaanu musuwaar bi mooy melo bi su ma ne Cheikh Tidiane yi mooy suñu delluwaay ci tariqa mooy turu musuwaar bi ndax lépp loo amee dana am tur su ma ne Baye mooy suñu delluwaay ci xaqiqa mooy jëmmi musuwaar bii su ma ne Mawlana Sang Ibrahima Ndiaye mooy suñu delluwaay ci maarifa mooy njëriñal musuwaar bi mooy nii te pourtant lii ma wax dafa may teqale mais benn jëmm la kon sëñ bi ngañ gàmmu mënut a nekk bidaa ndax bu ñu ne gàmmu rek mooy màggal juddu Yonent Yàlla Muhammad kooku nag nga xam ne juddoo nga ci lépp juddoo amal nga ci lépp amee feeñal nga ci lépp feeñee dama ne kooku màggal juddoom mënut a nekk bidaa Yonent Yàlla Muhammad alquran bu ñu ci demee yàlla moo ne laqad manna Allaahu alal mu'miniina iz ba'atha fiihim rasulan laqad sa dëgg-dëgg man na xéwalee na yaa ngi dégg allahu yàlla maanaam yàlla xéwalee na alal mu'miniina ci julli ñi xéwal gi lan la mu ne iz ba'atha fiihim rasulan bi mu yónnee ci ñoom ab yonantu yaa ngi dégg kon ndeketoo xéwal gi gën a rëy ci julli ñi mooy yónnee ko Yonent Yàlla Muhammad kon dèjà kon léegi nga gis ne kon yàlla xéwale na jullit ñi yónni gi mu yónni yonent bi muy benn léegi nag comme dikku Yonent Yàlla Muhammad juddoom xéwale si ñun yàlla moo ne wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis na nga waxtaane si xéwali borom waaye léegi yàlla moo ne nañu waxtaane xéwale ni te bi ñu xoolee xéwali yàlla yi ñun gis nañu bi ci gën a mag bi ci gën a màgg mooy li yàlla wax ne xéwalee na jullit ñi bi mu yónnee ci ñoom ab yonantu kon su boobaa gàmm te saasa rek aaya bii nii dafay daganal gàmm dafay dëggal gàmm dafay nekk dali si gàmm ndax waxtaanee juddu Yonent Yàlla Muhammad du lenn lu dul maanaam nett la ay melokaanam ak ay jukkoom yaa ngi dégg du lenn lu dul maanaam waxtaanee xéwalu yàlla parce que xéwal gi gën a mag mooy yonantu beneen bi yàlla moo ne xul waxal na yow yonantu bi fadlillaahi wa bi rahmatihi huwa xayrun mimmaa yajmaun aaya la de surtout Yunus yàlla moo ne yow yonantu bi waxal gars yi ne xul waxal ne bi fadlillaahi ci ngëneelu buur bi wa bi rahmatihi ak yërmaaneen yaa ngi dégg non xul bi fadlillaahi wa rahmatihi fa bi zaalika
fa bi zalika gis nga fa bi zalika fa yëfa na woo xëli maañ ma woon yàlla moo ne waxal jullit ñi yow yonti waxal gaay ne leen ngëneel yàlla ak yërmaaneem nañ xam ne lépp lu ñu bëggee rek bëggee loolu moo gën maanaam lépp loo mën a bëggee teg ko tegal loola ngay bëggee nga bëggee ngëneelu yàlla ak yërmaaneem waaye léegi bu yàlla waxee ne na ngeen bëggee ngëneelu yàlla ak yërmaaneem waaye léegi kan moo yërmaane yàlla ci kaw suuf ban aaya moo ko jàngale wa maa arsalnaaka illaa aalamiin yaa ngi dégg yàlla moo ne ko wa maa arsalnaaka yónniwuñ la lu dul rek da ngaa nekk yërmaane ñeel mindee fi waaw comme yonti mooy jëm yërmaane wax naa sànq ne Cheikh Tidiane moo ne yonti mooy aynul rahmati waaw comme yonti mooy aynul rahmati moo jëm yërmaane te yàlla mu ne na ngeen waxtaan na ngeen bëggee ngëneelu yàlla ak yërmaane kon est ce que ñun waruñoo bëggee juddu yonti yàlla Muhammad nga xam ne yonti mooy ngëneel li gën a fort gis nga ko beneen aaya gi noonu innaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nasiran wa daa'iyan ilallaahi bi idnihi beneen aaya gi noonu kon lii dafa leer beneen aaya boo ko jëlee bàyyee si moom bi ko Gassama laajee ci année 68 ak 67 68 tor na Gassama bi nga ko laajee ko ba bàyyi gàmmu luy dalilam ci alxuraan ak yow ban aaya ngay daliloo ak ñu koy bidaal loolu leen tontu bàyyi dafa wax ne man day gàmmu waxuma sax sunna waxuma sax hadis waxuma sax nangam waaye man gis naa yoxu alxuraan bu wér yax boo xam ne dafa wéral gàmmu ndax yàlla moo yontu bi ne ko wa kullan naqasu alayka min anbaa'i rusul maanaam sabata bii foo aduka di yàlla wax lii yàlla moo wax yontu bi ne ko yow yontu bi danaa la nettali xibaaru mboolem yontu yi passé woon benn par benn wan bàyyi woon boo demee suratu Mariam la fay fekk xoolal waskur fi kitaabi Idrissa ma ngi koy nettali waskur fi kitaabi Ibrahima ma ngi koy nettali waskur fi kitaabi Ismaïl ma ngi koy nettali waskur fi kitaabi Idrissa ma ngi koy nettali maanaam yàlla nettali na ko mbooleem xibaar yonent yi ngir lan ngir dëgëral xolu yonent bi ci gëm yàlla maanaam yàlla mi ngi gàmmul yeneen yonent yi ci yonent bi maanaam yàlla mi ngi gàmmul yeneen yonent yi ci yonent bi ndax mi ngi koy nettali xissaa yonent yi passé woon ak seen i jikkoo ak seen i melokaan ak seen i mbir ngir dëgëral xolu yonent bi ci gëm yàlla bàyyi na waaw su fekkente ne nettali xibaar yonent yi passé woon mooy dëgëral xolu yonent yàlla moom mi nga xam ne xolom bi moom mu sonooy moo koy dëgëral waaw su dëgëralee xolom bi ñun ñi nga xam ne xeetam lañ bàyyi na majaa ñun bu ñu nettalee xibaar yonent yàlla moom ñi nga xam ne moom mooy sangu mbindee fii mooy sangu mboolem yonent yi ñun su boobaa ñun suñu xol naka lay mel kon bàyyi na aaya bii dalil la ci ne dañoo war a gàmm te xoolal atahaddusu bi ni'matillaahi sukrun wa tarkuhaa kufrun yàlla yonti moo ne waxtaanee xéwal yàlla sant yàlla la waaye ba ko maanaam nga bàyyi waxtaanee xéwal yàlla kufrun kéeféer la waaye kon léegi ñiy gàmm ñoom day ñi ngi sant yàlla ñi gàmmu nag les autres ñooñu moom ñu ngi ci leneen waaw ñu aay bi moo wax ñoom waaw yaa ngi dégg te yàlla moo ne faskuruuni askurukum waskuruuni nga ko yàlla moo ne faskuruuni tudd leen ma askurukum ma tudd leen yàlla boo ko tudd foo nga xam tudd bi hasim mawlida sal muhassami fa inna man lam yukrimi mawlidahu faqad jafa wa man yu'azzim yanal karamatan wala yubal in kaana jaahil asal fa innahu qad nafa mi ngi dugal ci beneen gaam ndeysaan ci beneen facette ndeysaan fi muy dugal noonu foofu garaaw ba ndeysaan waaye aaya bi ma jël sànq daa ci laal tuuti yàlla dafa wax ne faskuruuni askurukum tudd leen ma tudd leen waaye léegi yàlla soo ko bëggee tudd faaw nga wooyee ko ci tur bi nga xam boo ko ci wooyee mu wér yàlla mën a walillaahi l-asmaa'ul fad'uuhu bihaa ñeel na yàlla ay tur yu rafet yàlla mën a woo leen ma ci tur yooyu ñëpp naan ban tur lañ ko war a wooyee ñëpp naan ban tur lañ war a wooyee yàlla ban tur la ñu naan allahu ñu naan alxaaliqu ñu naan albaariu almusawiru aljabaaru alasiisu almutakabbir alqawiyu almatiinu alsabooru yaa ngi de asakooru ba 99 mat
bu nekk rek gaa yi jël ko yàlla yee taxaw leen xul uddu wala uddu rahman xoolal yàlla mu ne woo ma ci allahu wala nga woo ma ci rahman ma jaa kuy allahu aw li allah ma jaa kuy rahman aw li rahman kuy allahu ak kuy rahman xëy na toog ñu xam ko nag xëy na toog ñu xam kan mooy borom uluhiyya xëy na toog ñu xam kan mooy borom rububiyya ñaari maqaam yi la yàlla wax na xul uddu wala woo ma ci xam nga yàlla mi naan xul gis nga xul ki koy wax mooy zaatu yàlla toog ca xaawut zaatu muy pays bi nga xam mooy zaatu xala tëdd bi yàlla na xul waxal yàlla toog ca xaawut jàkkaarloo xaqatu maama dina ko xul waxal bi mu ne xul waxal rek na ko uddu wala aw uddu rahman woo ma ci allah wala woo ma ci rahman kon allahu maqaama la rahman maqaama la ayeen maa doon am na ko boole allahu rahman moo tax ki boole allahu rahman mooy rëy mi de gis nga boo ne bismi am na kum doon boo ne allahu am na kum doon boo ne rahman am na kum doon waaye rëy mi nag moo boole allahu rahman moo tax borom rëy mi moo ne wala ummatu qasdi fihim an asuuquhum ila hadrati bari rëy mi ilahina bàyyi ne man sama objectif ci xel yi mooy dama leen màng xola dama leen màng di leen màng di leen màng ñoom ñëpp dama leen màng yóbbu leen ci péeb rëyim yi péeb rëyim mooy péem bi mooy péem bi bàyyi dafa leen màng yóbbu leen ci rëyim yi rëyim nag mooy Cheikh Baye rëyim mooy Baye Niass moo tax bisimilah maa ngi sa sama sur buur arrahmaan kii rami dafa fii ci àdduna maqaam boo xam ko bala ngaa dem rëyim mooy leen ko softe àlaaxira xam ko bala ngaa dem mooy leen ko softe àlaaxira xam ko bala ngaa dem parce que Baye mooy borom rëyim moo tax kon dama ne gàmmu amaana ak falal kon dama ne Baye Niass li mu wax ci gàmmu ak ñi inkaar gàmmu dañoo yëgul ne ñoom terrain bi danañ fi bàyyi xam nga bàyyi dafa ne mag guddi laylatul qadar alquran tudd na ngëneelam inaa anzalnaahu fii laylatil qadri wa maa adraaka maa laylatul te ñetti guddi nag du benn guddi de yàlla toog ca asal yàlla moo toog ca asal ne inaa naka ñun yàlla gëdd péen bi te yàlla kenn la te inaa li ñu firi mooy ñun ñu ne yàlla day màggal boppam moo tax mu ne inaa te yàlla kenn la yàlla wax anaa de anaa mooy man waaye inaa la wax inaa mooy ñun yàlla ñun kan ak kan la ñun kan ak kan la xolomaaw yi ma fasiri nañu ne muhassimu li nafsi mooy day réer ba yàlla day réer boppam ku réer ba noppi dana màggal si boppam yàlla moo ci alxuraan ne wala kibriyaaw fi samaawaati wal ardi yàlla ñeel la ko ak màgg ci asamaan ak suuf kon ki am màgg ci asamaan am màgg ci suuf dama ne kooku lu muy soxla di màggal boppam ba naan inaa kon inaa ci aarifini binaa yi xam nañ ko mooy yàlla dafa lem boole xaqaayiq yi nekk xaqu bi di waxee ci laaminu xaqaayiq yi yàlla bi mu ne inaa rek waxee na ci laaminu ahadiya laaminu muhammadiya laaminu ahmadiya laaminu xilaafa yàlla ci ñii la waxee ne inaa naka lu ñu wax anzalnaahu wàccee nañ ko kon li ñu wàccee ak fi ñu ko wàccee du benn fii laylatul qadri si guddi gi laylatul qadar benn guddi gi noonu wa maa adraaka maa laylatul qadar loolu xam nga laylatul qadar ñaari guddi gi noonu laylatul qadri laylatul qadar ñetti guddi gi noonu ñetteelu guddi goo nag xëy na ak sawasi kon ñetti guddi la guddi nga xaalamu arwaa guddi nga xaalamu asbaa guddi nga xaalamu aaxirati foofu nag la yàlla wax ne xëy na ak sawasi moo gën junne weer kon bàyyi ne kon guddi laylatul qadar li tax ñu xam ngëneelam ba xam fooraayam alquran moo ko yaxal moo ko tudd waaye bàyyi nag ne laylatul mawlidi maanaam juddu yonent Yàlla Muhammad bàyyi nag alquran yaxalu ko tudd ko fenn waaye nag mu ne naka la yaaram nee na naka lay wéree ci xel maanaam bëccëg di xaajoo tegtal waaw dem ba bëccëg ngay tegtal naan mi ngi nii maa ngi nii bëccëg lu leer na bàyyi nee na juddu yonent Yàlla Muhammad durul indi ci alquran naan lii mooy juddoo lii mooy naan déedéet parce que am ak yonent Yàlla Muhammad dafa leer te itam moo leeral lépp moo tax bàyyi ne nuuru samsi tabassaka inna samsa Mustafa sansa salama dalali yonent Yàlla Muhammad mooy leer gi nga xam ne moo fenk nekk leeru jant bi bi mu fenkee ci la effacé lépp dafa effacé la nëmag leer dafa effacé la nëmag réer moo tax bàyyi ki muy tagg mooy yonent bi moo tax bàyyi jamono bi fii la daan toog ci mbiri naan bi bu toogaan moom bàyyi téye pilim bi téye big bi commencé bind bàyyi ne inni kaliftu
bi maddihe taaha mustafahen yaa maxshar al udabaayi hal min matlahen sawqul madihi li xayri taaha zillatun wa massabatun wa yasiru ayna mu dayaa bàyyi na faskur isaarum tasara an nabina tan faskur isaarum tasara an nabina mu ne tanani mun a min barqa hasu astay bàyyi ne nii nekk man Cheikh Ibrahima kaliftu dañ maa toggoo bi ma dee taaha mu safeen ci tagg taaha mi nga xam ne mooy ajram ji bàyyi ne yaa maxsaral udabaa yi yéen waykat yi yaa maxsaral udabaa yi yéen udabaa yi mooy yéen taggkat yi yéen waykat yi bàyyi na hal min matlahe ndax am na kenn kuy fenkal ci yéen benn xasida rek mu ñeel yoonti bi bàyyi ne sawqul madihi rabbu ay tagg sawqul madihi ngay rabbu ay tagg li xëyri taaha di ko jëmale ci keneen ku du yoonti bi bàyyi ne sëllatun loolu tarxiis la képp koy rabbu tagg di ko jëmale ci keneen ku du yoonti bi bàyyi ne loolu tarxiis la sëllatun tarxiis la bàyyi ne wa masabatun ŋàññ la képp koy rabbu ay tagg di ko jëmale ci keneen ku du yoonti bi yaa ngi ŋàññaat yow da ngay ŋàññ tarxiis nga te yaa ngi ŋàññ bàyyi ne waye siiru ay na mu dayaay da ngay mujj sax nga nekk maanaam yow ku sànku yow bàyyi ne faskur tuddal isaarum tasala nabina bàyyi ne waaye tuddal waxal su fekkee da ngaa bëgg a tagg suñu yonent bi bàyyi ne soo ko defee rek mu ne tana ni mun a da nga jot si tàkkute min barqaasal assin ci melkati gi nga xam ne moo melkati mu yonent Yàlla moom bàyyi ne kii may wax ni falakam aqaasa wakam afaada wakam abaada haram raman min satwatin haram raman min satwatin lam tustain bàyyi na falakam aqaasa yonent bi bëri na bu mu xettalee falakam aqaasa bëri na bu mu xettalee wakam afaada bëri na bu mu jëriñee wakam abaada bëri na bu mu toroxalee haram raman ay jiisu ay armée yoo xam ne ni yonent bi dafa leen song xam ne mënu dara kon yonent bi fan la xettalee fan la jëriñee fan la alagee kon kii mooy yonent bi nga xam ne moom la bàyyi wax ne laqad talaaha hilaalu taaha fa yaa busra wa waahan summa waaha urhibuhu wa hanni o waxat mun urhibuhu wa hanni o waxat mun waxat mun urhibuhu waxan waxat mun kasa ahbaabu taaha lii la baax bàyyi mu ne laqat sa dëgg-dëgg talaa fenka hilaalu taaha weeru taaha bi maa traité weer yi feeñ na bàyyi dafa yaa busra waan suma waa xoo naa mbégte est-ce que ci traité weer wii bàyyi ne maa ngi koy ndokkeel maa ngi koy yaatalal ki nga xam ne juddoom gi ci lépp kawee juddoom gi ci lépp taaroo moo tax mu ne waxani allah li binti wahabin anjabat bi xitaami saa bi sulaali bàyyi na ñu ngi ndokkeel yonent bi nga xam ne ñu ngi ndokkeel amante bi nga xam ne moo ëmb yonent Yàlla Muhammad moo tax yonent Yàlla Muhammad dama ne juddoom bi mooy lépp te yonent bi dafa lem asamaan juróom-ñaar lem suufi juróom-ñaar soog a judd yonent bi mooy borom asamaan mooy borom suuf mooy borom jaww mooy borom lépp moo tax bàyyi na woon kullu minal kullu ban na wa zaahiran fa booru si waaw maanaam fi masal weer yu ñu nekk nag weer la yoo xam ne bàyyi ne wa kullu man jaada bi sëy li mawlidi muxtaari ay karaama li mawlidi muxtaari ay karaamatan li xëyri ay fay noo bàyyi ma ne wa kullu man jaada bi sëy képp koo xam ne da ngaa tabe maa yëkkati sa alal lu mu tuuti rek def ko ci juddoom bi wa kullu man jaada bi sëy li mawlidi muxtaari ay maa nga jël rek yow benn obse wala benn som wala benn ñam wala benn fruit nga teralee ko gani yonent Yàlla Muhammad yi ci juddóom ngir juddoom bi bàyyi na yow da nga am karaama bu rëy te yow yaa ngi mel ku fekkee xare ba dara wala yaa ngi mel koo xam ne nii yàlla du laa méngoo parce que kooku mooy yonent bi nga xam ne moom la bàyyi wax ne wax ni allah li binti wahabin an jabat bil xitaami saa bi sulaari ñu ngi ndokkal amitu mi nga xam ne moo jur ku sell ki nga xam ne ku sell la mooy ki nga xam ne mooy yonent bi moo tax kon ñun dañuy ndokkal umma islam bi yëpp di ndokkal am tariqa bi di ndokkal amlu fayda bi di ndokkal ñi nga xam ne ñooy aarifina billaahi xam na ci wax yoo xam ne nii soo ko déggee
mën na laa feebar mën nga koo inkaar mën nga koo weddi ma ne renvoyé ci Cheikh Tidiane waxoon ca Jawahirul Maani Cheikh Tidiane nee na fa kam min haibin qawlan sahihan wa afatuhu min al fahmi saqami Cheikh Tidiane nee na bëri na wax ju wér lool nga di ko ayibal ngir sa dégg-dégg moo feebar ndeysaan sa dégg-dégg moo feebar rek waaye wax ji moom dëgg la wax ji dëgg la te Baye dafa wax ne te kaasif ilbaas Baye dafa wax ne kaasif albaas Baye def ne ihlam xamal ne anal xawma naka góor ñi yatakallamuuna bil alfaasi fii islaahin Baye nag xamal ne góor yàlla yi dañuy wax ci seen terme waxin ci seen langage ci seen mustalahaat ay wax yoo xam ne Baye ne wala yaxrifuha ila man shariba min masharibihim mu ne kenn du xam seen wax yi lu may nga naan fañ naanee Baye ne wa rubbama ankaraha ahmad bashira al mahrum nuuru tasdiq wayastaxil xamaa yi doon Baye ne bëri na bu ñu koy weddee koo xam ne nii dañ laa xañ leeru dëggal ngay jombal li ñuy wax fekk li ñuy wax dëgg la yenn saa yi ngay seetaan film boo xam ne xamoo dara xamoo ko ci film bi la ñuy wax intéressé lu waaye nag acteur bi ni muy dóoree ak ni muy tiré bal yi ak ni muy dóoree waa ji ak ni muy def yow loolu moo lay motivé ngay seetaan film bi naan dana ko rey dana ko nangam te fekk yow xam nga ne yow li ngay seetaan yow diggoo nangaal waaye mi ngi neex ci yow waaye yaa ngi seetaan film bi nag kon tamit wax yi ñuy wax nii wax nañ ko rek lépp loo xam ne dépassé na xëy na yenn dégg-dégg yi ñu xam ne xel tolluwul yonent bi nee na wax leen nit ñi kem seen kamtulaay xel yi loolu yonent bi wax de maanaam xaati boo naa sax laa xatiroo xool yi na ngeen wax nit ñi kem seen kamtulaay xel yi loolu yonent bi wax léegi bu yonent bi waxee bu yaakaar ne lu waay wax rek ñëpp at nuñ ko maanaam mën naa wax benn wax nii nga ne wax ji dafa diis wala wax ji dafa rëy nga ne wax ji nit ñi at nuñ ko fekk déedéet fekk wax ji dafa am ñu ko attan am ñu ko attan parce que xel yi tollu woon Cheikh Tidiane nee na xel yi ñett la xaqul rabbaani xaqul xayawaan xaqul kulli xel ñetti façon xel moo am xaqul kulli xaqul xayawaan xaqul rabbaani xaqul rabbaani mooy xel mi nga xam ne xel aarif billah lépp loo wax ci yàlla xam na ko ndaxte xel xalima kulli unaasi masrabu maanaam mboolem nit ñi xam nañ seen maana waaye